jiitu na leen doomi Sëñ Ousmane Kara Cheikh Modou Kara ne maa ngi ci waaj te lay déglu bala may dem nootal ma leen ñu déglu ma bu baax ma dem di leen xamal ni yaa di yóbbu ku bëgg a dem ku la bëgg a liggéeyal day génn këram dem amin nangul ma sama ñaan ci sa barke ak barke maam jaara mi mandum barke amin nangul ma sama ñaan ci sa barke ak barke maam jaara mi mandum barke ku dul yàlla doo ko mu tànn doo yéene ibnu abdallahi ak aminata la tànn moomin mu tànnaat bàyyi moominatu bismillahi rahmani rahimi ku dul yàlla doo ko mu tànn doo yéeme ibnu abdallahi ak aminata la tànn moomin mu tànnaat bàyyi moominatu muslimatook moominatook mashkuratu kaleen baayo moo di baayo xadijatu dikkati naan la mbàkke jërëjëfati tey jéggalu werdi ndax damay kuti doy loola tax mënuma jekki di werd di la santay sama werd ta koy bind fu may yendu ba ma fanaan bind di la sant di la tagg yaa jara bind duma tay duma sonn nde jar nga ko kuréer ba ñëw ci yow nga gindi ko sa yërmande daa yaatu ba jaaxal jinne yéemi doomu aadamay ñoo raw jinne malaaka yaa lay seere ni yow kenn nga buur bi nga doon kennal te lu mu def bëgg nga yoneen nga doon bëggi te daa ko waytam mu daan la sotti mayam te daan la kañitam ba buur bi ne malaaka yi ñu sant la ci jinney topp ku ñëwaatit sant la ñawoon wiir wiir ak ñawoon ca baafale ñëpp la daan tagg ak waa Libreville Cheikh Ban baa ngi tàggoo tey yëgle Ramadan sa weeru bopp bi nga fonkay Ramadan ma bëgg balay xat naga ma xaañ xam nga ma xam ci weer wi nga ma war a xaañ na dal ci sama bopp te bu mu dal nonk na ni rajax ba boobi toj ndax yaay bank buy ubbi bëccëg ak guddi suba ak ngoon ku indi sek nga fay ko ci kun fayakoon man sama sek bi ma bind boo ma faye danaa mën a tiitaru te duma ko fowee ndax bu matee li ma mabët day yaatu te kon danaa mën a defar lu yaatu dëkke cant te koy mujjee moom laay def muy sama gàllaaj sopp la rekk laa def dëkke cant te koy mujjee moom laa def muy sama gàllaaj sopp la rekk laa def gàcc nga la ma Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni bu ko defee dañu doon ubbil jëmo ju tedd ji toog di Serigne Abdou Khoudous moom Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni mu mel ni rek gars yi dañuy takkaat laxasaay yeesalaat jëy suni ginnaaw sax li nu waroon jiital mooy ndax bisu tey ji dafa tombeek màggal Poroxaan waaye tamit mu dajeek gars yi jël guddi àjjuma gi jagleel ko Cheikh Modou Ngom bi ñuy laataa ñëw ci ngoon mu jot ma téléphone woo ma kër ga ma ñëw mu boole maag Baye Ndiaye Baye Fall
ak Modou Nomba ak Serigne Fallou ak Modou Diouf ñoom bu ngeen demee ngeen teewal ko ñu teewal ko wax ni wax dëgg yàlla mi ngi sant bu baax a baax ci jëf ji bu ko defee rek foofu nañu daal di wàcc kàddu yi jox sëñ bi mu daal di ñëw bu ko defee waaw bismillah. bi barakati Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. فزت بدار في الحسنات سيدات للمحسنات مريم فخت المقينات عند الذي لم يدرك فزت بدار في الحسنات سيدات للمحسنات مريم فخت المقينات عند الذي لم يدرك كن فيكون لك خات خير رسول الانتقاد وبك فر ذو احتقاد ولم يكن بالمشركين لم يفايل المؤمنين كون الكيقيب المحسنين يا خير المحسنين مخصومة من شراكي يقودني للمدقيك ماهن كيفا لن خدهك فزت ببشر المدخيك كل تاخي المدريك وجاتك اليوم بما يتم له خطا بما إلى احتواء سبما من غير قصد دراكي أنت سلالة الكرام ما أمانا وكخارم وأنت ذات الاقترام بلا انتحال شروكي شكر ربنا الكريم سنوك شكر لا يريم ابنك ما لما يرى عند الذي لم يدرك رمت بذا من خبك ردا يا دام خرباك من ربي ذات خبك مطيدا ونسوك بلا يدي كن فيكون طلبت منه أن يكون لكن إذا مثاركم وأن يحتب من شاكي يا روح المالكي يا جاء للحالكي ابنك نام بيالك عند الآلي ممشيكي بارك فيك ذو الجلال وفيك نافذال بما يخلف لدو الخلال للخارئ الممشيكي هديات خست بلال رد الكما تخبلال عند الكريم من خبلال
من جادك المشبراك الله خير من شافى ومن هدى وكشفى ومنه جاءني شفاء من كل داء مخدري ملك العالم باقي القدم جاهلني أسنى خادم لمن له الفضل اليد وسناني في القدام ملك العالم باقي القديم جاهلني أسنى قديم لمن له الفضل اليد وسناني في القدام أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من ظواهر ومن غيوب أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من ظواهر ومن غيوب سألته بحق وجه الله مغفرة من جملة المناهي تبت له من جملة صغائري مع الكبائر ومن ضمائري غافر ليغفر كل ما تقدم وما تأخر وما بينهما فهمني العلم وزدني علما وحملا وأدبا وفهما ربي ليكشف الهلام نافعا واجعل حياتي من شقاء مانع اكشف لي الأثار هامدا يا خير من كشف سرا غامدا لجمع جميع ما تفرق لدى خطي من الخير وصفي قلدا لكل لدى تفاكر الدميا ربي بكل وتاتي بالقلم يا هب لي يا أكرم في التلاوة خيرا كثيرا منك والخلاوة بارك لي اللهم في حياتي واجعل فؤادي وطنا آياتي هب لي كوني بشكر لمن يتوب وللظواهر أبي مع الغيوب خد فك قبلا خد بست فضلا فالضر ولا ونفجائي للمنتخى تقمع يسرور بلا نهاية وقدمة تقبلا بركة الماهي علي انتشرت وحسمت كليتي وبشرت أسكن مكة أمنان بركة أحمد مكة مولن يبال أسكن مكة أمنان بركة أحمد مكة مولن يبال لم دفل يلا دفل يلا كتاج مبالا كندل فالي خفيج مرلا مدل صلدال فجر مجسلا نمي خولي خفيج مرلا مدل صلدال فجر مجسلا نمي خولي فون منفا لو مامul baafa bu dee sa yëf la du ngeen digaale yow mi wut loo am jàppal ci xaadim daa yore am kom te mën a yóbbaale zayin araf la zarfun de ndab la man Moodu Maane yaa may yóbbaale Bamba weetal Yàlla ba mu kennal ko
yonent bi ba mu setee ko Bamba weetal yàlla ba mu kennal ko liggéeyal yonent bi ba mu setee ko bi barakati Cheikh Ahmadou Kara Mbacké noonu. tey leen ci moom ndax du seen morom jiitu na leen doomi Sëñ Usmaan